Salam alaikum la famille, j'espère que vous allez bien. 4 sacs ceeb yu 50 kilos. ñaari keesu tàndarma. saaku suukar ak saaku meew ak enveloppe bu 200 000 francs. loolu la Ousmane Sonko jox famille bu nekk si 18 supporters sénégalais yi te injustement au Maroc. 18 supporters yi ku nekk sa famille jot na lii ma lim nii si Ousmane Sonko. nee nañ nag c'est à titre personnel loolu la Djibi Gueye xamle mi yor organisation beeg rencontre beeg yëpp nee na li Ousmane Sonko def nii tey c'est à titre personnel. à titre personnel loolu bokkul ak nguur gi dara. ñi ngi gërëm premier ministre Ousmane Sonko si élan de solidarité bi mu def si 18 supporters sénégalais yi. mais ñi ngi xaar tamit yeneen autorités étatiques yi ñu def seen wàll ak bienfaiteurs yu Sénégal yi jërë ngeen jëf.